asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñuy siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru lañ koy bëri parce que Fagaru ci tabaski. tabaski waaw si ak ñu sant Touré. ak Camara Kébé et cetera. ma leen limee dañ ci jógee. ñooñu ñëpp ñu leen. ak njóobeen yi ak njóobeen yi. yow moom sañ ko. kon baal ba ma ñëw ci ñoom baal ba ma ñëw ci ñoom. ñu leen vidéo Fagaru ci tabaski bi. professeur li ñu bëggoon ñëw tey ginnaaw bañ la nuyoo mooy. nga wax ñu yàqu tabaski man nan lañ ko war a jëfandikoo ci tabaski bi. gars yi bañ cee fër. ak tam ban njëriñ la am si suñu wér-gu-yaram yàqu bi am lu mu doon. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yi ñuy suivre yëpp mbokki Saalum yeeg Gambie yeeg bitim réew ak ñëpp daal bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp. ni nga ko waxee Pape xam naa tey vidéo la boo xamante ni njóobeen yi dinañ kontaan naat lool ndax xam naa ne ñu ngi daal seen paaka teg. waaw xaru tabaski moom dafa naa ni wax yàpp xar la ñuy waxtaane daal. yàpp xar bëri nay njëriñ. bu ko defee bopp xaru tabaski tamit. bopp bi dara gënu ko ci kiis am na ñaan boo xamante ni ñaseen yi moom lañ koy defaree kiis maanaam loolu nag ci kiis yi gën a fort ci kiis yi la bokk waxuma kiisu yu yemambaay kiis yi nga xamante moom lañ ñaseen yi yor. day neexal xel te ñaseen yi moom lañ yor seen famille ñaseen lu ci ëpp boobu dañ koy boole bopp xaru tabaski waaw boobu nag moom non donc ko may boobu moom duñ ko may moom moo ko alalu jàmbur la parce que am ñoo xam ne rek 50 000 lañ koy bindee man moom 75 000 sax laa koy bindee boobu mënuñu ko maye waaye alalu jàmbur la secret ñaseen yi la donc mënuñu ko maye ak ku bëgg nag mën nañ la ko defaral boo fayee lu bëree bëri sax mbind mi dafa métti tamit mais moom ngay jël bopp xaru tabaski bi toggee ko saafara bi donc xale bu ko lekk dootul moo ñàkk xelatu yàlla mais bu ko defee Pape yàpp xar ci boppam dafa am ay njëriñ parce que day jouer ci le développement de l'organisme yaram bi développé ci muscle yi donc yàpp xar da cee bokk ci li nga xamante ni da ciy def am faveur bu mu ciy liggéey day lutter contre la fatigue maanaam ñi nga xam ne ñuy gaaw a sonn wala ñuy sonn donc booy faral di lekk yàpp xar yooyu mën na la bañ a indil gàllankoor donc day lutter day participer sur le développement sur kii nu mu tudd des globules rouges yi nga xamante ni soo ko manqué moo lay indil anémie mooy tax nga manqué deret moo tax nit ki di faible donc yàpp xar da ciy jouer day jouer aussi tamit ci participation ci globule blanc te globule blanc waxoon nañ leen ni defe naa su ma jógul moom mooy lutter contre les bactéries les maladies ainsi de suite moom loolu moo ko tax a jóg waaw mais tamit yàpp xar day bokk ci la fabrication des matériels génétiques maanaam bu ñëwee génétique mooy loo xam ne dañ koy dono la xaw ma nu ñu koy waxee ndono li ñuy doonante ci genre mu nekk feebar wala melokaan wala nit ki di niroog waajuram wala ñu am ay tracé daal génétique daal mooy nit ki ci jëmmam biir yaram li nga xam ne da koy doon ci waajuram ay waajuram da koy transmettre ay doom waaw kay génétique loolu mooy génétique day naqaree wax ci olof waaw ko créé te ci nga ko jàngee toujours dafa day naqaree expliquer mais loolu day participer yàpp xar da ciy participer moo tax booy faral di lekk yàpp xar dëgg ci ngay mën a am génétique boobu léegi day ko gën a favoriser day favoriser sur la participation des goûts mooy tey li ngay lekk muy saf sa yaram muy saf sa làmmiñ ak yu demee noonu yàpp xar da ciy participer donc noonu lay demee. day dundal organe de sens yi waaw. day bokk ci tamit la cicatrisation des plaies maanaam tey nit ki bu amee ay góom yuy génn ci yaram yooyu su fekkee mi ngi lekk yàpp xar pour mu wér day gën a mën a yomb daal exemple. su fekkee la participation développement des fœtus maanaam tey nit ki ku jigéen ki nekk en état tollu diggante liir boobu fœtus boobu nekk ci yaram bi da koy développer da koy may développement pour mu xaw a kii da am kàttan ak yu demee noonu mais tamit foofu dañ fiy tere exemple tamit ki nga xamante ni tey dafa nekk en état di faral di lekk yàpp tamit waa kay yàpp bi baaxul si moom surtout ay dibeeg yooyu c'est-à-dire mën na koy lekk avant mu nekk en état mais boo nekkee en état di ko lekk donc day taayal sa doom ba nga xamante ni sooy accoucher mën na la indil problème donc xamoon naa ci kenn
waaw kay. sama benn kii jabar ak. waaw. voilà mais moom bu muy am doom noonu la de doom ji la nga taay. nga taay. waaw te loolu li nga xam ne loolu def léegi di bari du waaw kay léegi nag loolu moo ko indi c'est-à-dire xam nga tey da nga gis benn couple surtout ñu ci bëri seen taaw la leen di dal parce que seen deuxième doom moom dinañ ñam dinañ xam mais te loolu li ko indi mooy Pape da ngay nekk couple bu bees comme li ñu wax ci wàllu sëy rek lépp dañ ko war di waxtaane bëgg sa jabar moo nekk en état da ngay kontaan chaque jour nga yóbbu bi toppatoo yaakaar ne yaa ci nekk moom it yaakaar ne moo ci nekk tamit comprendre mais bis bi am doom fa la problème ba nekk waaw daa day sonn parce que doom bi day taay dina mujj sax moom beneen ëmbam bi moo naan ba mukk doy na kay donc duñ liggéey waaw kay waaw duñ liggéey dara ko loolu ci wax donc day bokk ci aussi sur le bon fonctionnement du corps maanaam ni corps bi développé yëpp moom da ciy bokk donc yàpp xar da nga gis ni bëri na ay njëriñ yoo xamante ni da koy def ci doomu aadama bi donc noonu lay defee day jouer aussi ci anticorps yi comme ni ñu doon wax sànq rek nga xamante ni tey feebar buy ñëw anticorps yi ñoo koy lutter ñooy xeex ak moom donc yàpp xar da ciy bokk day transporter de l'oxygène vers les organes exemple oxygène bi nga xamante ni nit ki da koy soxla ci deret ji léegi yàpp xar da ciy bokk ci muy transporter waaw da koy yóbbu oxygène boobu di mën di dem ci yeneen organes yi quoi donc yàpp xar da ciy participer da ciy indi loolu day nekk tamit li nga xamante ni li ñuy wax alimentation équilibrée maanaam alimentation pour ngay am ay vitamines yooyu booy lekk yàpp xar parce que waxoon nañu dafa riche en vitamines yooyu donc dina lay indi ci kii nu mu tuddati alimentation équilibrée donc yooyu daal bokk na ci mu koy am waa kay mu koy am donc yooyu daal baax na ci yi nga xamante ni Pape mooy yàpp xar mais tamit day indi le fonctionnement sur le bon fonctionnement des nerfs ci neer yi ni mu war a fonctionner yàpp xar da ciy def liggéeyam moom it bu fekkee da nga koy lekk donc noonu lay defee. donc moom bu bëgg xam lu simple la. mooy boo jëlee sa tànk nga dombet sa tànk. waaw kay li tax nga yëg waaw. loolooy neer loolu mooy neer waaw kay waaw bu amul rek doo ko yëg. lay waaw kay waaw. donc bu ko defee noonu lay demee quoi donc yooyu daal mooy li nga xamante ni yàpp xar moom ci sunu xam-xam fi mu yem bu ëmb na ko daal. léegi nag bëggoon nañ xam ci tabaski gi. yàpp bi ñu lakk ko. wala ñu togg ko soos noonu mu bëri diwlin day pomme de terre yëpp nekk ci biir. ban moo si wala ñu saaf ko. ban moo si saaf ko. dafa bëri njóobeen yoo xamante ni moom ak niñ tàmm defee ak yooyu. donc pour nga indi leen seen changement day du yomb. mais daal lu ci mënti am Pape lakk bi moom mooy tane. wala moo gën sax parce que déjà absent amul diw. te diw gi moom bu bëree rek moom baaxul. diw moom toujours dañ koy moytu. donc lakk bi daal moom baax na. waaw lakk bi mais lakk dafa am ay normes c'est-à-dire lakk bu dee naar lakk yàpp du ñor bu baax. boobu mooy bi baax bi. waaw bu dee ñun nag olof dañ koy lakk ba mu ñor. xom mu koy ba mu neex ak kii xëy na sax loolu bunul tamit. mais doo am vitamine yi nga soxla woon carrément. mooy ëpp waa kay nga xam day mel da nga koy lakk mu mel yàpp deret yaa ngi génn. donc mu nekk ñaari façon lakk ñetteel bi mooy bu bon bi muy lakk carbonisé lakk ko ba mu xëm. waaw ba xëm. boobu day indi cancer. day développé day bokk ci li nga xamante ni. carbonisation boobu mën na joxe cancer. donc te am na ñoo xam ne nag lu mu gën a xam gënal leen. waaw te du baaxul donc lu boobu tamit ñu buñ ko mënee moytu ko. donc noonu daal lay demee bu ko defee tamit ci yàpp bi ci boppam Pape ñi nga xamante ni dañoo amee yenn feebar yi dañ ko war di moytu aussi mooy ñi amee diabète ñi amee tension ñi amee cardiaque problème xoolal yooyu trouble cardiaque yooyu nañuy moytu yàpp bi ak ñi amee cholestérol surtout yàpp bu kii bi bu duuf bi ak graisse geeg yooyu donc ñoom it mën nañuy moytu loolu c'est-à-dire xam nga li Alaaji Ibou Sakho doon wax ni saraxe mois de août moo jafe waaye saraxe bu le premier tombek weeru koor jour tabaski saraxe jour tabaski yomb na mooy loolu xam nga bu xar yu bëree njóobi dañ ci topp seen bopp ba dem ñu fër ndax yàpp yooyu bari
donc bu ko defee nag bañ a topp sa ndeyjoor tamit da ciy baax def lu yem rek te en général nag boo ko combiné yàpp wi ak pomme de terre bi surtout du ci ëpp fa la fër gi di ñëwee waaw pomme de terre bi surtout mooy yokku fër gi. am na solo ci li nga xam ne moom mooy jëm ci xarum tabaski. xam naa nag li ci des rek peut-être bu am ay conseils yoo xam ni. waaw ko jox nit ñi pour ñu bañ a dem fër. waaw ñi nga xam ne daal bañ nañu fër wala ñu fër. wala ñu fër wala ñu bañ a fër buñ ci def rek baax na bu ñu amee garab bu ñuy wax nandoog. nandoog am na nandoog am na nandoog. nandoog dafa xaw a weex nag. boo ko xoojee di ko naan moom baax na ci surtout boo ci am ci benn biteel rek di ko naan lu ab jour tabaski moom doo def dara moom incha allah. waaw nandoog moom mën nga ko jël di ko naan même bu fekkee fër nga di ko naan bu fekkee fëroot boo ko yooyu doo fër incha allah waaw moom may nañ ko njóobee nii waaw moom dafa weex ngay jël benn reen rek def ko ci lu tolloog litre ndox rek bàyyi ko foofu soo ko bàyyi foofu nag moom mën nga ci naan kaasu ataaya soo ci naanee 3 fois rek kaasu ataaya 3 fois ci journée bi baax na bu la neexee nag nga def ko 2 fan ba 3 fan bu dee ko fër après nga arrêté quoi. si suba sax si ginnaaw suba la nga arrêté waaw wala 2 jours sax wala neexee parce que ñu bëri moom après quoi après la ñuy fër. noonu lay xam naa bu fekkee am na loo si bëggoon wax tey ak ñu ko. nga wax ko ñu tàggatoo ko. waaw kon daal nu ñu ko waxee Pape xaru tabaski liñ ciy ñëw nag ci li nga xamante ne ni mot na ay leeral démb maa ngi koy wax sama rakk yi man leen tabaski tamit ay norme la xaru tabaski ay norme la yooyu moom xam naa oustaz yi day leen ko wax. mooy tamit ñiy jënd xaru tabaski nañ xool xar mu mat tabaski. di seetlu c'est-à-dire mat tabaski du ci ngandaay bi. du ci ngandaay mi mais ci mat gi la maanaam ay condition la warta gumba exemple warta pat bënn bët bi warta am góom béjjën yi warta damm bu bees nekk góom exemple warul soox exemple xam nga warul muuma mooy xar moo xam ni du meem du wax yooyu yëpp critères yooyu war nga ko xool genn bi warta gàtt yu ëpp ak yu demee noonu donc yooyu en général war nañ ci mën a bàyyi xel daal waaw kay donc bu ko defee loolu xar bu doon jël 1 million te yooyu manqué matul tabaski. mu ngi xar bu ngan. fekk béykat bi dafa am góob. waaw mi ngi noonu waaw boobu matul tabaski ñun daaw rek sama benn frère la xaram daloon na ko mais da ko maa mujj bàyyi ba après lañ ko mujj utiliser mais dañu mujj jëlaat beneen. te xar bu baax la woon macha allah. bi ci des mooy Pape maa ngi gis ci net bi barke démb xam nga dëgg la xamatu dëgg tamit ñu doon bind le mouton le plus cher du monde ñu bind 44 millions. Sénégal xuma Sénégal la xamu fan la. Sénégal la de 44 millions. kooku moom ku ko jënd Pape amoo tabaski man loolu la wax moom tey moom. non amoo tabaski saa xam nga ne sax keroog maa ngi koy wax sama rakk yi ma ne ko tabaski am tabaski ñàkk am tabaski moom mbiru yàlla la ci waxin quoi mais buñ nee amoo tabaski moom non xaru Sénégal 44 millions ku ko jënd Sénégal gi amoo tabaski nekkatul jaamu yàlla pour ko réew la quoi. yàlla baax na nekk ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ak ñëpp di wax yàlla bu mu nekk suñu mujj gi tabaski. yàlla nañ ko tabaski ay junni at wala ay téeméeri at boobu yàlla mën na ko am na ko sëñ na ko te ni ko sama papa daan waxee rek at mu ñëw yàlla dàq ma ca topp. waaw moom daan wax ni déwén bu naree ñaaw yàlla dàq ren nee na déwén bu naree ñaaw yàlla mel ni ren kenn du ko wax waaw ndax nee na ren am na koo xam ne talu ko nee na am na koo xam ne ren talu ko am na koo xam ne ren mënu ko waaw waaye déwén bu naree ñaaw yàlla dàq ren waaye déwén bu naree ñaaw yàlla mel ni ren nee na ëpp naa wax waaw. ñaan la waaye ñaan bee moo gën. waaw bële moo gën waaw parce que am na koo xam ne ren fi mu ko fekk moom baaxul te boo bëggee ñaanal moom du doy waar bu ko defee nag ñi ngi ñaanal ñëpp daal yàlla dafa leen ni yokk xéewal yi yokk wërsëg gi yokk mën-mën gi yokk kartan gi incha allah di nuyu ñëpp nag ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi siiwar di jéggalu nag ci waxtaan yi wax dëgg yàlla jéggalu ci faute yeeg baal wax ci tabaski gi waaw ñu defaat yeneen vidéo après tabaski waaw baal nañ ñëpp nag ñu baalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam.